أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo faratal weeru koor ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wan ko nag ne ko du yéen a ko njëkke waaye giir gu fi mës a jaar rek tey borom diine wàcce woon naa ci moom koor la ko commencé ci maam aadama ba ci yow mu ni yàlla subhanahu wa taala junj ci biir wax jooju ni la nga xam ne moom lañ cay witte muy meññeent mooy su ko sellalee danga ci amee ragal yàlla te ragal yàlla rek xam nañ ni nit du dugg àjjana mukk lu dul ragal yàlla boobu nit ki daf ko fàgg moo tax ñu kon koor googu lañ fa seen waxtaane ñuy julli di sëlmal ci suñ sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla yi xam nañ ni tey mooy suñ séntu bu njëkk ci weeru koor suba ak jàmm yàlla mun naa dogal ni ci lañuy commencé or kon dafay rafet baax ñu def suñ xutba tey ci wàllu koor googu génne tuuti njëriñam ba noppi nag xool wuute gi nga xam ni moom la nit ñi di wuute lan la ci islaam wax ak lan moo ko waral fuñ ca em su ñëwaatee beneen ajjuma daal di cee sof fa nga xam ni fa lañ tolloon weeru koor dafa bokk ci yi ëpp solo ci yu nit war a bàyyi xel ndax weer la woo xam ni yàlla subhanahu wa taala daf ñu teg tuuti méttit di ñu xool muy méttitu bul lekk bëccëg bi méttitu bul naan bëccëg bi méttitu bul xam sa soxna bëccëg bi méttitu li daan rëcc ci sa làmmiñ ak sa bët ak sa làmmiñ fexeel ba bum la rëcc ci biir weeru koor wi na nga ko téye ci biir weeru koor wi te itam nga bëril sa jaamu yàlla ci biir weer wi yooyu suñ ko xoolee da nga gis kon weer wi weer spécial la moom ci boppam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ni mi ngi nekk ñeenteelu taxawaay quatrième position ci pays yi nga xam ne ñoo téye islam ba du daanu soo ko bàyyee sa islam matut ma ne kon ndaw islam yi manqué ci Sénégal tey ndax fukki fan yu njëkk yi ñëpp ay or soo ci tegee juróomi fan ceer ba dem nga tegaat ci yeneen juróomi fan genn wàll ga dem ba suñuy ori ñu cuute cee des te ku ci dog bokkatoo importance am nag kon moo tax ñu fas yéene ko jël jukki ci yii bokk na ci loo xam ni koor dina ko wërsëgal doomu aadama su ñëwee mooy daf koy rocci ci mooy yàlla goo xam ni ma ngi ca woon ubbi buntu njëgalu yàlla dugal ko fi loolu rek jar na yàkkamti koor mboolem lu la doon rëcc ci sa làmmiñ mboolem lu la doon rëcc ci sa bët mboolem lu la doon rëcc ci say nopp mboolem loo xam ne nit mi ngi woon ci sa wet di ko wax yooyu yàlla dafa ci musal ba noppi nag na nga gaayoo woon jëw su fekkee da nga doon jëw na nga gaayoo woon xaste su fekkee da nga doon xaste na nga gaayoo woon jëppini su fekkee na ko yooyu yëpp koor gi dafay ñëw ëmb ko ci lafam sànni ca àll ba watat la ba ci njëgalu yàlla mu dugal la fa loolu kan jar na tax ñu yàkkamti koor ba mu rocc ñu ci mooy yàlla dugal ñu ci njëgalub suñu borom subhanahu wa taala bokk na ci li tax ñu war a yàkkamti koor daf lay raxas
ci jikko yu ñaaw, jikko yu bon, jikko yu sib. daf koy raxas ci sa làmmiñ, raxas ko ci sa bët, raxas ko ci sa nopp, raxas ko ci say loxo, raxas ko ci say tànk su fekkee sellal nga ko ba mu set wecc. su ko defee mu dugal la ci jikko joo xam ne jikko tedd nga la, nga commencé am yërmande, commencé di baalaate, commencé di ñaan yàlla, di toroxlu. bokk na ci li nga xam ne war naa tax ñu yokkamti koor, day ñëw fekk doomu aadama mala la, tuuti la ëppalee rab yi nag seen àddina li ci gën a yaatu mooy lekk gu bëri, naan gu bëri, sëy bu bëri, ñàkk xalaat, ñàkk responsabilité. loolu doomu aadama daf koy jikkowoo, waaye koor su ñëwee daf koy yee, daal di koy yokkal liñ tuddee humanité, dugal ko ci nite, fexe di ko xalaatloo, di ko jëfloo, di ko teral. kon koor dina jële doomu aadama ci mala, li nga xam ne moom la bokk ak mala, yóbbu ko ci liñ tuddee nite. ndax dafa am ñetti doole yoo xam ni ñoo ko mala yi ñoo ko bokk. dooley mer ñàkk sago, dooley sëy nga xam ni sa xel day nekk ci jigéen su fekkee sàggan nga tuuti, ak dooley lekk ak naan. yooyu ñoo ko mala yi ñoo ko bokk. waaye ni nga ci gañee mala yi mooy yow yàlla dina la defal weer woo xam ni la nga ca miinoon ca yooyu yàlla dina ko wàññi ba nga xam ni su weeroo paasee daanaka yooyu dootu la sonnalati. kon loolu rek jar na tax ñu yàkkamti weeru koor. weeru koor secret mooy dafay jokkale xeetu Seydina Muhammad ak yeneen xeet yi ko jiitu, ñu bokk ngëm, bokk pratique. te mooy kenn ku nekk xam ni yàllaa ko moom, ba noppi muy oor te yàlla tax. loolu subhanahu wa taala yàlla moo ñu ko wax ci biir alquranul karim, joxoñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent, ni ko waxal ñi nga xam ne gëm nañ ma ni leen maa ngi dogal si ci ñoom lii ñu tuddee weeru koor, def ko ci ñoom farata. du ci ñoom la njëkkee nag, am na ñu lañ jiitu woon ñoo xam ni farataaloon nañ ci ñoom, muñ nañ ko, def nañ ko, faatu nañ ba delsi nañ ci man. yéen nag yéen a ci des, kon yéen itam teg naa ko ci yéen, muñ leen ko te jëfandikoo ko te sellal ko te xam ne di ngeen ñëw ci man. yaa ayyuha lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum. yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi xaaral ma wax leen loo xam ne moo tax ngeen sawar ci. ragal yàlla dafa jafe, waaye koor dina ko maye. te koor benn weer la, su ko defee su fekkee nga xam sellal ngeen ko di ngeen am ragal yàlla. te kenn du dugg àjjana te amoo ragal yàlla. te bokk na ci nga xam ne day may ragal yàlla koor. yàlla subhanahu wa taala ni loolu tax na bokk na ci li nga xam ne teg naa ko seen kaw ndax ngeen mën a am yoonu ngeen mën a ragale yàlla subhanahu wa taala. weeru koor fonk ko yàlla fonk tax na ci la def guddi laylatul qadr. laylatul qadr benn guddi la goo xam ni yàlla subhanahu wa taala nee na soo dundee junni weer yu amul laylatul qadr, benn guddi bu laylatul qadr moo ko ëpp doole. junni weer yooyu jaamu yàlla di la ko noteel, di la ko nangul. junni weer wala lu ëpp junni weer, benn laylatul qadr moo ko ëpp doole. te neen laylatul qadr boobu ba mu seetee ban jamono la koy def ak ban weer la koy def, weeru koor la tànn def ko fa. moo tax mu ne kon loolu dafay wane fonk gu yàlla subhanahu wa taala fonk weeru koor ak xéewal goo xam ne ubbil na ko jullit bi. moom la yàlla subhanahu wa taala
di wax ne laylatul qadr xayrun min alfi shahrin benn guddi la goo xam ne moo gën junniy weer te junniy weer su ko nit dundee juróom-ñetti fukki atam dina teg mi ngi mel ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy wan ni fi nga xam ni dund na juróom-ñetti fukki at ak ñett yëpp mu jàmm ko yàlla yàlla nangul ko kii bi mu majeure dund benn at tombeek laylatul qadr yàlla subhanahu wa taala nangul ko laylatul qadram moo ëpp doole ki nga xam ne dund na juróom-ñetti fukki at yi nga xamee ni ak ñett yoo xam ni laylatul qadr àndu ca ngir wane dooley laylatul qadr waaye wane dooley weer wi nga xam ne ci la ko wàcce yàlla subhanahu wa taala ni laylatul qadr boobu nag bokk na ci li nga xam ni moom itam fees na ko ci doole ci laa wàcce alquranul karim yàlla subhanahu wa taala nee na quran sama kàddu la kàddu yëpp sama kàddu moo ci féete kaw wa kalimatullahi hiya al ulya nee na amul benn kàddu gu ma féete kaw man lu ma wax dëgg la lu ma diggee def ko yàlla subhanahu wa taala nee na kàddoom googu nag fexe na ba def ko ay lettre yoo xam ni tàgg na doomu aadama ba ñu mën koo liir di ko jàngat ñu tudde ko alquranul karim yàlla subhanahu wa taala ni maa ngi ca sama aras tëdd waaye sama kàddu def naa ko ay lettre yoo xam ni xéewal naa jullit yi ba sama kàddu mën nañ di ko répété kàddu googu nag maa ko dajale ca bind def ko muy jal ma wàcce ko ci lawxul mahfuz wàcce ko ci asamaan bi nga xam ne moo leen tiim guddi gi nga xam ne ci laa koy jële ci lawxul mahfuz di ko indi ci asamaanu àddina yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi tànn weeru koor maa ngi tànn laylatul qadr ci laa ko wàcce loolu dafay tegtale dayoo bi nga xam ne moom la weeru koor am dayoo bi nga xam ni moom la laylatul qadr am dayoo bi nga xam ni moom la ñu war a fonk alquran kon weeru koor weeru alquran la képp koo xam ni mën na ci fatiha na koy xool di ko liir ku ci mun benn xisib na koy xool ku ci mun ñaari xisib na koy xool te xam ni weeru koor su xasee ba ñëw weeru alquran ñëw na weeru laylatul qadr ñëw na bokk na ci lii am wane solo weeru koor yàlla subhanahu wa taala nee na at mi fukki weer la ak ñaar inna iddata shuhuri indallahi idna asara shahran fi kitabillah yàlla subhanahu wa taala nee na suñ nee at fukki weer la ak ñaar nee na fukki ak benn yëpp man dama délégué samay malaayika ñoom laa yebal ñuy dem di ma déglu nit ñi ci kaw suuf di leen xool lu ñu wax ci lu baax ñu noté ko su fekkee def nañ benn bu baax ñu def ko fukk su fekkee def nañ fukk ma def ko téeméer suñ defee téeméer ma def ko junni ñoom dañ koy réglé di ko enregistré ci téere bi nga xamee ni moom lañ ko war a attee fukki weer ak benn yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi boole doomu aadama bu nekk boole naa ko ay malaaka yoo xam ni lu mu wax ña ngi koy noté lu mu def ñu ngi koy noté minute par minute seconde par seconde tierce par tierce nee na nag bi ko fukkee ñaareel nga xam ne mooy indi at mi muy weeru koor yàlla subhanahu wa taala nee na ci laa may conseil malaaka yi ci laa naan malaaka yi dem leen toog weer wi sama weer la bis yi samay bis la jaam yi samay jaam lañ li ma dencoon ci yërmande yépp maa koy enul sama bopp wàccal sama bopp ci kaw suuf fayal sama bopp ñi nga xam ne fekk naa ñuy oor yàlla subhanahu wa taala nee na moom weeru koor moo koy fayal boppam weer yëpp malaaka lay fay malaakaay noté waaye yàlla subhanahu wa taala su weeru koor ñëwee malaaka yëpp dañuy dem tëdd nelaw moom ci boppam mooy jóg di notel boppam te xam nga ne ku yàlla notel nga am moyen yaakaar naa ni loolu rek jar na tax nga yàkkamti weeru koor balaa ngaa faatu fekk weeru koor or ko ba mu paase su la neexee nga dem te xam ni yow moom ruus nga ci bàkkaar ruus nga ci sa jikko commencé defaru na ubbil nañ la buntu texe yooyu di ay màndarga yoo xam ni jar naa tax kenn ku nekk yàkkamti weeru koor rax ci dolli yàlla subhanahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
koor rek moo am benn façon bunt ndax soo demee ñun ci suñ jamono cérémonie boo gis dafa am ay bunt am ay banc bunt bii ñi néew xaalis te baadoole fi la ñuy aw bunt bee ñi patron te am xaalis fa la ñuy aw bunt bële nag autorité yu mag yi ak tànneef yu mag yi ñoo cee aw nga xam ni bunt lay doon ak ay toogukaay yoo xam ni spécial lay doon loolu am na ci stade bi am na ci avion yi am na ci saxaar yi foo dem am na foo xam ne soo duggee ba toog da ngay jàpp ni fii bokkul ak place bi nga xam ne fi la nit ñi toog ca rafetam ak ci taaram ak ci neexam yàlla subhanahu wa taala nee na loolu am na ci weeru koor suñ demee ba nit ñi faatu bañ teg leen booru dugg àjjana dina am benn bunt boo xam ne ñu ngi ko tuddee baabu rayyaan yàlla subhanahu wa taala nee na bunt la boo xam ni ñi doon oor te matal ko te rafetal ko kese ñoo fay aw suñ fa awee dañuy yëg ni aw nañ foo xam ni kenn ci waa àjjana dafa aw ku dul ñoom mi ngoog kooku rek jar na tax nga oor ngir ëllëg ñu ubbi la bunt boobu nga jaar fa kon ngir importance su weeru koor moo tax yàlla subhanahu wa taala lii yëpp ak li nga xam ne lu dul loolu yonent bi dig nañ ci lu yaatu wane ni weeru koor su ñëwee ñi doon saraxe dinañ yëg seen bopp ni ñoom saraxekat lañ parce que yàlla dina ubbi waat seen xol suñ doon saraxe benn dinañ saraxe juróom ñi nga xamee ne dañ doon jëw dinañ tëj seen làmmiñ ba tax jëw du ca bëri ñi doon agressé dinañ leen téye yàlla subhanahu wa taala nee na weeru koor su xasee ñëw jàppale ni weeru jàmm ñëw na weeru xéewal ñëw na weeru social ñëw na weeru mbokkoo ñëw na jawwam ci boppam weeru koor su duggee climat bi ngay gis bokk la climat bi nga xam ne moo passé woon nde dootoo déggati accident yu bëri dootoo déggati xulo yu bëri dootoo dégg xeex yu bëri dootoo déggati violence yu bëri lu tax parce que ki leen ko cuq te mooy seytaane yi jinne yàlla subhanahu wa taala nee na jéng naa ko kon loolu jar na tax ñàkkam ci koor kon daanaka dund la boo xam ni soo ci xase ba dugg yaa ngi dugg ci état bu pays yàlla ba subhanahu wa taala yàlla ngay gën a jegeti ni nit ñi àjjana ngay gën a jegeti ni safara su ko defee kon koor gàngo loolu lañ doon jël pour waxtaan importance su koor ba ñu xam ni koor ëpp naa sàggane ndax li nga xam ne moom ngay dund yàggul waaye koor gi ci boppam dina sa ko ooree ba dem yomal xiyaam bañ réglé la koor ci boppam dina nekk benn jëmm dem taxaw ca buntu ba di la xaar di xaar rek ñu ni échec nga dafa woon dara lu dul koor fonkoon soo ñëw bañ bëgg la dugal ko nit arrêté leen ko kii du mës a dugg safara parce que mosul lekk ci bëccëgu koor mosul lekk ci sama bëccëg mosul naan ci sama bëccëg mosul sëy ci sama bëccëg dafa mosoon topp ci yàlla kon kenn du ko fi dugali safara ñu wël ko demaat ci beneen bunt fekk fa alquranu karim alquran ne kii du fi dugge parce que dafa ma daan jàng rawatina ci weeru koor kon weeru koor a ngoog mbokk jullit yi ñu bàyyi ko xel bu baax xam ni promotion la su fekkee nga xam ni Tigo rek wala Orange rek wala Expresso rek ñoo lay defal promotion nga kontaan daal di dem dajj sa coffre-fort daal di dem jëndi ngir mën a gagné lu bëri nañ xam ni promotion wu islam ñëw na weeru koor wi lépp loo doon am benn di nga ci am fukk lépp loo doon am fukk di nga ci am téeméer loo doon am téeméer di nga ci am ñaar téeméer su ko defee loolu duñ ci woon mën a ñàkk a taxaw ba luñ fonkoon koor xam ni la nga xam ne moo ñu ci ëmp moo ëpp doole ñu ñëw nag tey ci beneen page moo di dañoo gis weeru koor bi ñii or tey ñii or suba ñii ori tey ñii ori suba loolu nag mu nekk benn laaj boo xam ne lu ko waral ndax yàlla daf ci wax lu leer ndax yonent bi daf ci wax lu leer tontu li mooy keñ yàlla wax na ci lu leer fa man shahida minkumu shahra falyasum ku gis weer wi na or loolu leer na te may na la bët yooyu xool te itam yaa ngi jàkkaarloog asamaan kooku leer na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni soomoo li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi affaire bi su fekkee nga xam ni ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci barax lu ñëw na
yéen ñëpp génn leen ngeen taxaw xool fu muy génne ndax di ngeen ko giseen déet su ngeen ko gisee or leen su ngeen ko gisul matal leen fanweeri fan su ngeen demee ba ci cëppaandaw la nee na génnaat leen ngeen séentuwaat ko su ngeen ko gisee ngeen ori su ngeen ko gisul ngeen mottali fanweeri fan mu mat ngeen ori kooku leer na nañ kon texte bi nga xamee ni mooy wax ak ñun ci nan la ñuy commencé or ak nan la ñuy mottalee or texte bi leer na nañ kon lan mooy problème bi kon problème bi la ñuy laaj lu ko indi su fekkee alquran ñëw na ba sam leer nañ sunna ñëw ba sam leer nañ te ñu am problème léegi problème fan lay dellu kon problème bi mi ngi dellu ci dégg texte dégg ko yombut toujours dañ koy commenter moo nekk problème ci loi boo mën a gis moo xam li ñu tuddee loi positive la mooy li nga xam ne mooy laïcité moom la fi indi wala li nga xam ne loi alquran la muy islam compréhension du texte mooy problème ci doomu aadama loolu nag mooy indi coow li su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni suumu li ru'yatihi su ngeen ko tegee bët ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu or leen su fekkee tegu leen ko bët motti leen fanweer ci baraxlu ngeen or su ngeen oree ba ci cëppaandaw la séentu leen ci ñaar fukki juróom-ñeent ci weeru koor su ngeen ko gisee su ngeen xëyee dem leen seen korité taxaw na su ngeen ko gisul motti leen fanweeri fan seen korité taxaw léegi nag borom xam-xam yi nag ci wàllu grammaire mooy seen problème foofu parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni or leen mu nekk pluriel su fekkee ci français la maanaam pluriel la or leen googu nag moo indi problème ci dégg-dégg doomu aadama yi ndax or leen gi dañ ci jublu waa àddina bi yëpp kuy julli ci àddina bi wala or leen gi dafa ci jublu ñi nga xam ñoo bokk zone bokk climat loolu moo indi coow li su ko defee loolu tax na xaajoon na ñaari parti bu njëkk bi dañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ni or leen yéen jullit ñi ba mu ne or leen nag kon fu ko nit gis ci àddina bi rek concerné na la parce que amul exception moo tax ñoom dañuy déglu rek dëkk boo xam ne or na suñ déggee ñu ni gis nañ ko place nangam rek ñoom or nañ suñ déggee place boo xam ni ori dañ rek ñoom dañuy ori parce que yonent bi nee na or leen su ngeen ko gisee ori leen su ngeen ko gisee ñoom nee nañ pronom personnel boobu nga xam ne mun na taxaw troisième personne du pluriel masculin mu yóbbaale féminin muy or leen ñeen ñëpp ñu góor ñu jigéen ñoom dañ ko généraliser wane ni mboolem kuy jullit rek su fekkee information bi egsi daf ñu new rek léegi concerné na la da nga war a or loolu mooy waral léeg-léeg ñu gis ñoo xam ni dañuy or parce que information bi egsi na ci ñoom xooluñ nag ban réew la xamuñ bañ dëkk la am benn groupe boo xam ni ñoom dañ ni loolu dañ ko tënk or leen gi mi ngi concerné selon lieu ak zone bi nga xam ni fa nga nekkee ndax yonent bi mu ngi préciser ni su ngeen ko tegee bët kon ñi ko teg bët ñu xam ni ñii ñoo ko teg bët seen mant ñi lañ toll kon il faut ñu limiter li nga xam ne mooy espace bi ak temps bi loolu nag mooy indi problème bi moo tax foofu balaa maa jàll dama naan tolérance na am ci ñun ba tax na ñi nga xam ne gëm nañ ni nee nañ suñ ñëpp la concerné ñoom suñ ooree bon waruñu leen xas waruñu leen saaga ñi nga xam ne dañoo gëm ni par zone la encore parce que ñoom dañuy seet ñi ko gis ak wóorlu ko parce que dañoo conditionné ni il faut ñi koy gis au minimum nañ nekk 2 personnes te itam nañ maandu te nañ nekk ñu xam kooku itam c'est limité waaye nag li ci am solo mooy su fekkee fuul bi nga xam ne moo ëpp doole ñoom ñoo d'accord ci benn affaire même yow su fekkee da nga gëmbale oril te nëbb ko ngir bañ a indi benn divergence ci doomu aadama yi loolu moo war a àddina bi ñu gis ñii ñu naan soo demee Arabie Saoudite diw or nañ soo demee Irak ordon nangam oruñ waaye du am coow
du am coow ndax waaye lii am coow mooy li xew Sénégal amul benn réew booy dem fekk fa ñaari koor wala ñaari korité wala ñaari tabaski amul fenn fudul Sénégal ndax ci zone par zone lañ wax donc benn dëkk boo xam ne ñaari or dafa am wala ñaari or yi kooku Sénégal la kooku mi ngi ñaan yàlla yàlla def xéewal bañ génn ci ak jàmm ak salaam yàlla nañ ci yàlla génne bi jaay seeni xeer yu bëri ya nde ñaar ñoo xam ni dañoo frontière woo sax même gis nañ ko ci dëkk arab yi Arabie Saoudite ak Égypte géej moo dox seen diggante mais da ngay dégg ñu ne Arabie Saoudite or na tey waaw Égypte nee na suba lay or wala Arabie Saoudite ori na tey Égypte nee na suba lay ori waaye ñoom doo ci dégg coow parce que réew ak réew la ñoom dañoo dégg ci texte bi ni par zone la loolu il faut ñu tolérer ko ñoo frontière wu nga dégg ñu ni Arabie Saoudite ori na tey mais Égypte oriwul Arabie Saoudite or na tey mais Égypte orul te coow amul parce que zone ak zone la waaye doo dégg mukk ñu ne Arabie Saoudite ñii or nañ ñii oruñ wala ñii ori nañ ñii ori nañ doo ko dégg Égypte doo ko dégg ordon doo ko dégg feneen kon ñun ñoo war a seetaat suñu bopp xool texte yi lan la wax nee na zone ak zone xam nañ ko mais nag benn pays nee na loolu xamuñ ko su ko defee ñi nga xamee ni ñoom ñoo ni su fekkee weer wi xas naa feeñ dafay engagé mboolem ñoo xam ni ñoo jullit ñi parce que seen dégg-dégg wax nañ ko ñi nga xam ne nag ñoom dañ ko gisee par zone ñoom itam am nañ benn preuve boo xam ni fa lañ tegu moo di dafa am Kurayb benn Kurayb moom benn jigéen moo ko yónni woon jigéen ji ñuy wax Umu Fadl bintul Xaaris moo ko yónni woon ci Maawiya fële ca Syrie ca Sham léegi mu dem fa daal di dem ci yónnent ba weer wi fenke ko fa weeru koor fenke ko fa mu tax fa ba weer wi di wax nga xam ni daanaka ci cat li lañ ko yónni woon mat mu ñëpp siwaat Madinatu Munawwara Ibnu Abbas xam ngeen ni saxaaba la ci saxaabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi doon ànd ak yonent bi la te bëri xam-xam Muawiya ci saxaaba yonent bi la ñi doon ànd ak yonent bi la te bëri xam-xam léegi bi mu ñëwee ñëpp si ci la ko Ibnu Abbas fekk moom mi ngi mbir ne ko yow bi nga demee Sham yow nan ndax kañ ngeen or ndax gis ngeen weer wi mu ne ko waa gis nañ weer wi mu ne ko kañ lañ ko gis mu ni guddi àjjuma alxamis ci guddi lañ ko gis mu ne ko ndax yow teg nga ko sa bët yow Kurayb mu ne waaw man teg naa ko sama bët gis naa ko waa dëkk bi gis nañ ko ñu ñëpp or nañ Muawiya mi nga xam ne moo fa nekk suñu kilifa te nga xam ne saabaloon ci yonent bi it gis na ko or na loolu la ko wax Ibn Abbas ne ko waaw waaye man de ñun ñu ngi ko gis guddi samedi ñu ngi ko gis àjjuma ci guddi yéen ñeen ko gis alxamis ci guddi ñun ñu ngi ko gis àjjuma ci guddi kon ñun suñ kori jotagul lu dul dañ koo gis dañ ko teg bët wala boog ñu mottali fanweeri fan kuréel bi ne ko xanaa déggoo li ma la wax Muawiya mi ngi ko oroon mu ne te itam ñëpp oroon nañ mu ne ko waaw waaye man bokkuñ parce que yonent bi def ni su ngeen ko gisee or leen su ngeen ko gisul man mat leen fanweeri fan ñun la wax waaye waxuñu ñële nga gis ne foofu mooy preuve bi nga xam ne moom lañ jël te ñoom ñaar ñëpp ay sahaaba lañ kon tolérance baa ngi foofu ñu gis ne Muawiya
bokkul ak Ibnu Abbas bokkul korite ak Ibnu Abbas te amul coow donc kon loolu mun na nekk ñu or tey ñële or suba waaye ñooñu foofu lañ ko samp. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.